nekkoon seen revue de presse di am mbégte bu baax a baax a baax waaw taxaw seetlu bi lan la rek mooy ni woppit yi ñuy wax tuberculose dugg na ci réew mi mu ngi commencé bari li wax rek mooy ñu gën a fagaru rek ñu gën a fagaru mais ñun li ñuy gën a metti mooy wopp yi dañuy gis ci réew mi mais ñun bërëbu fajukaay yu baax lañ amul wala boog bërëbu fajukaay yu mat nga xam ni néew bi doole gi mën nañ fa dem faju ji bu dul ay clinique wala dara daal hôpital yi nga xam ne hôpital public la nga ma faju fa dina metti trop ñu ngi nii la Dantec bi nit ñi doon fajoo sax lu bari ñu ngi nii la Dantec moom kenn waxatul ay waxam léegi nag mbokk yi ñaa ay nañu raxasoog nañu nàngam ñu utal kii parce que boo xoolee Maka Koulibantang yaa ngi dégg ñu ne centre de santé bi nekk foofu dafa am problème mu laaj bi xoolal loolu rek léegi yow anta di xaalis yoo xam ne dafa dugg si lu ñàkk fayda ba pare hôpital yeeg centre de santé yeeg yu mel noonu taxawu wala waaw ba tey dégg nañ si coowalu dem dikk waaw dem dikk tamit affaire bi bu si politique génnee rek yaakaar naa liggéey bi mën na avancer quoi mais nag bu fekkee dañoo fal directeur bu ñëwee wala doxal kii xooli leneen nekk ci yëfi boppam amaana biis yi mën nañ ciy fare ay milliards naan jënd nañu année bu nekk nangami biis te du feeñ fenn waaw déclaré biis te du feeñ parce que boo jëndee 100 biis boo ko jëndee fekk yeneen 100 biis yi fi newoon paan nañ kay bu ñëwee turu bi dara du feeñ mais boo jëndee 100 biis fekk 100 biis yi fi nekkoon dépanné nañ apt nañ di nga am 200 biis bu boobaa dina mën a liggéey dañ ciy bàyyi xel bu baax bu nekkoon taxaw seetlu bi di am kontaan rek bu baax di jégalu nag sa yaa ngi jëf